ba tay ñu delsé ngeen ci seen dars ci téré مولانا شيخ ابراهيم رضي الله عنه بوبو nga xamné moy روح الأدب nga xamné mom la ñëk talif ci dundam ñu ñëw ak yeen ci seen téméré li dars ak juroom ben bay di continue ak ñun di wax né fi عام 42 بعد 13 مئنة xam nga wax na la ci bayti bi passé na laqad intahat nasihatul ikhwani la yabir gog mo bindon ngir daye bir ko mbok gi jeexna baye di la wax ci at mi nga xamne ci la paré ruhul adab gog mu at mi ko def baye mu na la fi am al ithnain wal arba'ina min ko def ci atam ñaar ak ñen fuk ba'da 13 mi'ina gannaaw فكوك نياتي اي تيمير موي لان 1342 هجريه سي لا باي باراتي تالف روح الادب بوبو نونو موتاخ مونا لا روح الادب بيغا خامني موم لا لين اندي لون مو لامبو ليم لامبو سي اي لاي بير مانكو ديف سي 1342 سو فكاني باي dat bi serigne aline cisse yaxal ci kashiful albas le juddu mo tolok 1320 da ngay gis ne bo tere bi bim ko talif ci 1342 bobu day fekk baye jexal 21e ñaar fukeli atak ben di dugg ci ñaar fukeli atak ñaar te bim amé ñaar fukki atak ñaar ci la wajuram ген أدنى مي مالا عبد الله تجلينا شيء لاميني أستاذ براهام جو مي خامن موي سوني مارجا تلب لوم واخ شيء باي لكو ديغي من روح الادب بي بيكو باي دي تاليف باي مالا عبد الله ميغي دوندو ما وارا ليك ليك داتي هجري يي مي داتي اتام جوليت اك داتي مسيحي مي اتام توباب leg leg dañuy am outanté motax leg leg nga lire ben date ci atam hijri nga calculer ad yoyu nonu fekk ad yoyu nonu ci atam tubab moy gëna guddou ad yi ni ci misal bayna sallallahu anhu ci atam masihi moy atam tubab mi ngi dund 75 ans waye bo démé ci atam hijri moy atam julit da nga gis na baye mi ngi dundu 77 ans ci la baye dundu nga gis na kon leg leg ci dad yoyu dinay reral nit waye li werta am solo moy ne oustaz wax na ne kashif ruhul adab baye bim koy bind bim ko talife fek na malaaji ci kaw suuf te malaaji abdullah baye dundu nak mom ñaar fukki at ak ñaar mu doga genn aduna motax bayina ma ngi talif tere bi ci atam 1342 hijriya lolou mo nekkon sen dars ko don def sen bokk as ay daro salam